واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والسلامان على نبينا مصطفى سيدنا ومولانا محمد وعلى آله من اقتفى. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi ñu leen nuyu bu sell di leen ziyaara di dale nuyoo bi ci suñ kilifa ku tedd ga Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal suñ borom yàggal ko jamono te may ko wér ak kattan. noonu lañ koy ñaanalee suñ kilifa ku tedd gii di Cheikh Ahmadul Badawi ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bu tedd bii mu yor di liggéey bu Cheikhul Khadim di leen ziyaare ci bis bu tedd bi ak ci waxtu bu tedd bi di ñaan suñu borom bi ñu fi màngee rek ci wiiw yàlla nañu ko suñu borom nangul. xam naa tomb bi ñu bëgg a fàttalante tey day jëm ci bis bu màgg bi nga xam ne moo weesu te mooy bisub Cheikhul Khadim bi nga xam ne moo ko digle woon ci nekkam mboolem jullit ñi ñu ñu jàppale ko ci santale ko boromam subhanahu wa taala te muy bis bu ama am solo cib jullit rawatina ab murit ndax lépp lu ñuy fàggu ci lu baax rek mënees na ko ci amee. bis boobu nag ndigal lool te mooy sant yàlla moom daa doon mbir moo xam ne mu yàgg ci diine la te doon luñ sopp lool suñ borom digle ko ndax bu ñu demee ci alxuraan na ngay fekk ni suñ borom di wax uskuru lii wala takfuruni ni ngeen may sant te bu leen ma weddi. te moom moo ma de sant naa ko ashukru buñ ko mënoon a leeral ci mpiri dañ naan baat bi li muy firi dëgg mooy feeñal dara maanaam ñu feeñutoon nga feeñal ko loolu am pireem loolu la yor waaye bu ñu xoolee li muy firi ci maanaa moom dañ naan mooy jaam bi feeñal li nga xam ne mooy xéewali yàlla ci moom li nga xam ne yàlla ko xéewalee sarful abdi jamii ma an'ama allahu bihi alayhi fi taati man an'ama bihi xam ne jaam bi day feeñal lépp loo xam ne yàlla da ko xéewale waaye ni mu koy feeñalee mooy ci toppee ko boromam. yàlla defal na koy xéewal yu bare benn bu ci ne rek mu jéem ci jaamu yàlla def ca nga xam ne moom la suñ borom bëgg ca moom. man nañ ne mel ni firi mi noonu la suñ kilifa bu baax ga firi na ko ci wax na ko ci masaalikul jinaan mu ne xaqiqatu sukri la daa ban alima suhuduna min zil jalali niama wa amalun bihi lisaanan wa janaan fi kulli ma yarda wa ruknan yustabaan mooy li ma wax léegi rek nga xam ne jaam bi day seere te fésal feeñal lépp loo xam ne xéewal ak suñ borom la mu xéewale ko te xéewal yi bari lool ba kenn mënu ko natt ci topp boromam ci def ci yàlla bëgg moytu ko lim tere ndax xéewalug yàlla suñ borom man naa ne prix mi ñu koy jox day mel ne xaw naa so rek lool ndax nit ki bi njëkk ci xéewalug yàlla mooy may la ru ngay dund ci àdduna di mën a def lu baax ñu di la ko nangul. xéewal yeneen yéen bu ak nga xam ne mënees na cee lim yenn mooy kàttan gi mu la may ak yenn ci ay man-man yim la may te xañ ko say moroom te moroom yooyu nga am leeru la ba xam am nga loo leen gëne ndax ngëneel moom moo nga fi suñu borom subhanahu wa taala
suñ borom xañ leen yow mu jox la kii mu xañ koy bët yow mu jox lay bët kii mu xañ ko ay tànk yow mu jox la ko kii mu xañ ko alal yow mu jox ko lépp ñu boole ko jox la ko te kee ñu xañ ko te defut leen lu tax ñu xañ ko loolu xéewal yu rëy rëy la yoo xam ne mënee su ko takk loola rek mat na sant suñ borom ba fa sant yam nga xam ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon waxee ci xadis ne sant yàlla moom yomb na waaye képp koo xam ne gis ngeen ko du sant moroomam xam leen ni du sant yàlla ndax nit ki la defal lu baax boo ko nayee sant te lu baax li mu defal li mu ngi nga jàkkaarloo moom di ko gis kon rawatina nag sa borom subhanahu wa taala mi nga xam ne ba nga juddoo ba tey xéewal lim lay defal mu feeñ ak mu nëbbu nga xam ne sant day ak mbir mu am solo ci ab jullit noonu la ko Cheikhul Xadim radiyallahu anhu di ko diglee ne kun shakiran li ni'amil jalili fa shukru baabu zaydi wal mamuli di digale nit ñi ñuy sant ndax sant nee na mooy buntub xéewal ndax suñ borom subhanahu wa taala moo ko wax ci alquran la in shakartum la azidannakum bu ngeen ma santee ma dolli leen kon loolu di ndigalul yàlla jullit bu ne war cee sonne war cee def pas-pasam ba mu jeex tàkk buñ delloo ci bis bi nga xam ne Cheikhul Khadim da koo dégle kenn ku ne xam ne ni sëñ bi jaar na ci jaarwaay yu méttee métti yoo xam ne malees na ne bu doon nitu kase bu paree sant ka mën na ko booleeg leneen waaye ginnaaw ba mu jugee ca loolu daa jéggale lépp ba noppi di sant yàlla ne nañ leen ma sant yàlla ndax xamees na ni Cheikhul Khadim lii mu am buñ doon wax ci waxi wolof dañ naan wolof dane boo ñaanee ñu bañ boo jëndee da nga am waaye lii da ko jënd ci njëg ga muy jar ndax coono bu ne daj na ko ci lenn lu ne teg nañ ko ci mettit bu ne woo xam ne xelu doomu aadama sax yenn saa yi du fa àgg teg nañ ko ci lépp mu muñ ko ba suñ borom nangul ko liggéeyam bu tedd boobu te dañuy wax ne gaa yi yàlla yi ñoom seenum jënd bokkut ak jënd mii ñu xam ndax buñ ko doon misaal ci ni ñu jëndee ci jaay ak mel noonu mën ngaa dem ba fa ak njëg gu yemamaay boo ñëwee dolliwaat waaye ñoom ni ñuy jëndee bu ñu xasee tàmbali raf sax buñ ko defee lañ jotoon a am lépp suñ borom da koy nanguwaat nga xam ne liggéey ba dañ koy tàmbaliwaat muy lu méttee métti lu jafe-jafe ndax nettali nañ ne bi mu nekkee njaareem yàgg gi mu yàgg ci barab bi dem na ba xaw a miin barab bi miin googu xaw a am nu mu def ci xolam dégg naa loolu rek suñ borom da ko cee teg ay daan ba boobu la commencé yooyu nga xam ne moom la jaayante woon ak boromam ak loolu ñu naan ludum ma la yazam foofu la tàmbalee nga xam ne fanweeri yëf ak ñett yoo xam ne da koo jaayante du ko def loo xam ne mbirum doomu aadama la nii bu dee nitu kese danga naan nit sax mënu koo ñàkk lu mel ni gestu ay wokkatu lekk ñam mu neex yu bare bari yoo xam ne da koo jaayante yoon ak boromam bàyyi ko ci diir boobu lépp mu ngi jënd ba mu demee ba jënd ba suñ borom jox ko la may ko lim ko may la commencé nag di sant boromam di ko sant ci xeeti sant wu ne nag nu ne di ko sant ci mbindam di ko sant ci wax di ko sant ci lépp ba dem na ba ne suxiltu bi shukri ani tadakkuri ma xad jara bayni wa bayna al askari yàlla suñ borom soxlaa na ma di ko sant te bañ a fàttaliku la nga xam ne moo doxoon sama digganteeg noonu yooyu nga xam ne ñoo ko yóbbu woon nga xam ne lépp luy mettit lépp lu nit xam ci mettit rek teg nañ ko ngir bëgg ko faagaagal suñ borom dimbali ko ci loolu moo tax ba muy sant loolu la wax dimbali na may sant ci lu may fàttaliku la nga xam ne moom la ma nooni yàlla yooyu doon teg ci aw mettit saxalani sukru ilahi qabila kulliyati an zikri madin min bala doxaat na ko ci beneen bayit ni sant gi muy sant boromam ci li nga xam ne nangul na ko ci ab liggéeyam moom la def ci léppam noonu la ko def ak cant la ko def walis nag muy fàttaliku ak di bàyyi xel
la nga xam ne moo ko daloon ci ay balaa ak i mettit nga xam ne tartar yooyu bu doon doomu aadama kese la ñuy wax mën nañ ne la du ko mën a dékku waaye Cheikhul Khadim radiyallahu anhu am ndimbalul yàlla ba am ci lu kawe njortam ba toll fa foo xam ne kenn tollu fa foofu lay waxee xustu xayaatan la tura li xayri mujizatan baanat li udni xayri am naa dund goo xam ne dund naa dund goo xam ne doo ko gis ci keneen ku dul man doo ko gis ci keneen ku dul man ci lim ngir lim am ci xéewal ak lim am ci digganteem ak boroomam ak li ko yàlla xéewale ci ay xéewal yooyu nag bi mu demee ba sant boroomam ba ci yàgg la ne na ko ci mbooloo mi jàppale ngir sant la ko boroomam kon sant googu it lu mat a fonk la ndax du ay caaxaan sëñ bi da cee sonn waaw sonn ci loolu ba am ko amin wu kawe njort bi mu ko amee it def ca lam man lépp ba dem ba xeeb ci jëmmam ne léegi nañ ko ci jàppale ci ak cant kon loolu lu am murid war a fonk la te xam yoon yañ ca war a jaar xam nam ca war a taxawee ak doxalin moom ca war a doxalee te bañ cee def lenn loo xam ne du njàngaleem sëñ bi ba looloo xam ne sëñ bi gërëmu ko ndax kat li ñu naan mag du liggéey gone di yàq te day mel ni ñi féete ñoo ko féete ak ndaw kon lam liggéeyoon booba ak lam ca bëggoon kenn ku ne war na ko ca jàppale ca teg seen tànk fa mu bëggoon ñu teg fa suñ tànk ci mboolem xeet yi li nga xam ne moom la ñuy amal ci bis bi ndax dañuy wax ne ba mu koy diglee dana woon nañ ko defee kenn ku ne fa mu nekk dama fa sant la yàlla waaye Cheikh Mouhamadoul Fadal ak xel mu rëy ma ak jamono yittewoo ko xam tolluwaaye jamono tax mu woote woon ko ci dëkk bi ndax liñ wax ci booba nee nañ da daan bëgg di waxtaan ak murid yi te booba dem waay yombut jotande gi ñu mën a jotale ay téléphone ak yooyu amut booba nga xam ne benn bis rek la leen mën a woote ngir dajale leen ginnaaw dajale boobu am na waxtaan bu am solo bu mu fa daan def loolu ba tey am na kilifa yu koy wéyal waaye am na ci loo xam ne ñu ngi ci leneen loolu nag day mat a bàyyi xel ci bépp koo xam ne yaa ngi ne bokk nga ci njabootuk sëñ bi nga xool cëslaay la nga xam ne moom la bis bi amoon nga jëm cee teg sa tànk ci jëm cee dox te moytu lépp loo xam ne ay folklore la wala yoo xam ne du lu sëñ bi gërëm ndax kat diggante bu yàgg la ko liggéey te it coono bu metti la ci daj loolu rek boo koy xalaat da ngay xam ne lu kawe la ci moom nga xam ne moom daanaka bay di foo tourné rek gis muy sant googu muy sant suñu borom nu ne la koy waxee rek nu ne nga xam ne am na yéene ji waaye lim ci bëgg ba dëgg jàpp na ne lott na ci def ko moo tax mu sàkku ci mbooloo mi ñu jàppale ko ci te it ñoo xam ne sëñ bi ci boppam liggéey bi daa bari ay jaar-jaar ak foo xam ne dañ koo mën a natt ci doomu aadama nii da ngay natt ci doomu aadama xam ne lii ak doomu aadama la waaye sëñ bi ginnaaw bu ndimbalil yàlla jàllee da ngay xam ne jàmbar dëgg la jàmbar dëgg moo liggéey bu rëy bi ndax fépp fu mu dem da ngay xam ne lam fa toggoo woon buñ ko xaajoon téeméeri xaaj benn xaaj ba attanu ko te loola ni muy méttee ci yaramu doomu aadama noonu la ko daan jegee waaye ak muñam ak njàmbarteem ak dëgmal gi mu dëgmal boromam te boromam ñor ko ni mu ñorewut kenn looloo ko may fii mu àgg mu mën fa àgg ba tax mu digle bis bii nga xam ne moom lañ ñun murid yi di ko sagoo at mu jot ñu necc daana wax ci bayt ni lahu sukuriya ilal jannaati daaril mina wal amni wal minnaati xam ne sant gi mi sant boromam ni ma ko waxee léegi ci boor bu ne rek fu mu yaakaar ne foofu bu ko fa defee mu doy commencé na fa ak cant waaye amul fu mu koy amale nu ne it defe na ko nga xam ne lott gi mu jàpp ne lott na ko ci sant boromam liñ nettali mu nee na mooy waral bis bii nga xam ne moom la ñu digal te amoon ci taxawaay bu am solo nga xam ne day wax ne xibaatuka li ahyat sukuriya fi kunai laka alhamdu ya fardan taalayta an sifaay di wax ne man daal
sant naa la ba sant gi ma lay sant damaa mujj lott ci ni ma la bëgg a santee am naa yéene ji bëgg naa ko waaye ni ma ko bëggee moom mënewu ma ko noonu lott naa ci sant gi ma la bëgg a sant te bu leen fàtte ni bis bi mu tànn ngir sant ci boroomam bis boobu la ay metti itam tàmbali bis boobu lañ ko jëlee Mbàkke Bari ci ay digg njabootam nga xam ne bis booba daanaka ku ko fekka woon rek boo koy fàttaliku naqaru méttee métti liñ ko nettalee ci mag ñi nga xam ne ñoo ko feet nga xam ne bis boobu lay wax ne bis boobu ci lañ tas sama kër tasaare sama njaboot te dara waralu ko lu liggéey bi may liggéeyal yonent bi dong lañ ma bëgg a xañ nga xam ne bis boobu lu metti lu ne daj nañ ko jëlee ko ci ak njabootam ñu ay tuut tànk bàyyi leen ginnaaw yóbbu ko foo xam ne xamut fu mu jëm ay ati at ñu téye ko ci ay loxoy noonu lu leen neex ñu teg ko lu leen neex ñu def ko te mëstaraf baa mu saalit baa mu wax benn baat boo xam ne bu ca histoire delluwaatoon dees na ko rëccu kon kooku jàmbar dëgg la bis boobu it ñu xam ne lépp lu mu am ci àdduna mën nañ leen ci bis boobu la ko amee ak njàmbarteem ndax ba mu fiy jógee nasaraan yi waxuñ ko fii nga jëm waxuñ ko lii nga def te li ci gën a metti mooy dañ koo tooñ dañ koo taqal tooñ ko yóbbu ko teg ko coono yu méttee métti nag yu ñu xam ak yu ñu xamut yi ñuy nettali ak yoo xam ne làmmiñ mëne su ko tudd nga xam ne moom ci boppam sax wax na ci am mbindam ne am na ci loo xam ne fuñ ma jaarale foo xam ne du ma ko wax rus naa ko wax ndax ay méttit yuñ ko teg ci doomu aadama yoo xam ne dañ ko tooñ lépp dara waralu ko lu dul liggéeyal borom subhanahu wa taala ak yonent bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu jógee ci tukki boobu nga xam ne coono yooyu ba ni wàccee liggéey amut benn bis boo xam ne sëñ bi moom na ko boppam bàyyee nañ ko ci sagoom mu def la mu bëgg a def waaye teewut lépp mu ngi koy muñee suñ borom di ko jaamoo yàlla nga xam ne lu ñu ne fanweeri at ak juróom wala lu ko ëpp ci loxoy noon nga nekk loxoy jàmbur ñooy xam fi ngay fanaan ñooy xam fi ngay yendu doo bëgg a dem fenn dem fa lépp dañ koo téye la ci barab boo xam ne la nga ca bëgg ak la ngay mébét ak la ngay yéene lépp nangu luñ la ci dara te lépp tege ci tooñ loolu kenn kon xam na ne lu metti la mbokk yi lu méttee métti la te li ci gën a yéeme mooy ba suñ jamonoy tey kenn mës a mën a génne foo xam ne sëñ bi salit na ko sëñ bi wax na fa loo xam ne buñ ko indiwaatoon jamono mu doy waar wala mu ñaan fa ndimbal kenn ku dul boromam wala mu def fa lenn loo xam ne bis dana ñëw ak njabootam teg ci bët di ko rëccu loolu sëñ bi ndimbalul yàlla ak njàmbar dëgg ko waral te kenn ku ne xam na ne jamono jooja bari na ñu fi nekkandoloon bari na ñoom luñ doxale ñoo xam ne mënoon na koo doxale waaye leen wutale mooy lam bëgg ak fam teg bëtam ñooña xëy na àggiwuñ fa yitte ju kawee jëm amee it loolu xëy na ñooñu àggiwuñ fa loolu lépp liñ ci mën a jàngate mooy nit ki amut leen loo xam ne bëgg na ko tam ñor ko tam yitteel ko bu ko ci yàlla defee ndimbal mën na koo am ci kaw nag mu nangoo gàddu la nga xam ne moom lañ koy teg ca loola ni ma ko waxee léegi sëñ bi daa jënd waaye ñaanut saraxuñ ko dafa jënd te lépp loo xam ne jaar na ci ay métti la yu taratar yoo xam ne buñ la ko waxee nii ci nopp ak gémmiñ ak nopp da ngay xam ne métti na waxutuma la ak ñu teg la ko te lépp da ko muñee boromam jaamoo ko yàlla subhanahu wa taala lépp it mu def ko ngir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg gëm bëggoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak fam ko tegoon nga xam ne nee na ko bëgg gi bëgg yonente bi tax na ba mënatut a bëgg dara mënta bëgg doom mënta bëgg lenn loo xam ne lu ñuy bëgg la ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fam ko teg ba nga xam ne liggéeyam bi ba muy sàkku dane fañ a àndoon ak yonente bi toll fa laa bëgg a toll fekkuma leen jamono waaye lañ am la bëgg a am ñu tegal ko ci sart mu nangu ko ba am lam am kon loolu yitte ju kawe la ñuy jàngal ak farlu ak dëgmal amuk dogu kon loolu bépp murit war na see jàngate ne
képp ku ñuy tudd di tudd Cheikhul Khadim radiyallahu anhu waroo bëgg dara mu lay të ci kaw yitte jim amoon boo ko amee rek mën nga ci am tawfeex loolu nag nga xam ne moom la liggéeyi woon ba mu ñëwee ba liggéey ba sotti nga xam ne lu ne dañ na ko ci ba mu ñëwee dane kaay leen sant le ma suñu borom subhanahu wa taala ndax li ma koy santee kat man xeeb naa cant gi may sant suñu borom subhanahu wa taala kaay leen sant le ma ko moo waral bis bi kon nag mbokk yi ni mu ko jàngalee boo demee mu ngay wax ci gis bu bi muy jàngalee ni ñuy dundalee guddi gàmmu ni ñuy dundalee gàmmu et tanzimuhu bis sunnati yaquduna lil jannati nga xam ne noonu mu ko jàngalee ne noonu lañ ko war a dundee boo ko dëppaleeg màggal gii rek da ngay xam ne daanaka njàngaleen yu benn la ndax moom lu dul sunna moo su ci dox te it ñu xam ne sëñ bi maanaam ku bàyyi woon xel la yëfi doomi aadama nii ndax day mel ni xisas yi yenn saa yi day bari ba da nga naan sëñ bi lam def nit mënu ko wala nit mënu faa jaar waaye déedéet sëñ bi ku nite la woon ku nite ba àgg ci ab doyo ndax lépp lu mu daan def ak doomu aadama da la ci ak xereñte goo xam ne da ngay xam ne lii luñ mën a roy la fuñ mën a jaar la it donte am na xar baax yoo xam ne suñu borom ak ko jagleel mu am ko kenn fekk ko fa waaye yu ci bare bari yu muy nettali la yoo xam ne da cee mën a ànd ak nit ñi te it muy lu yanu maanaa lu mën a nekk waaye nag la koy may mooy yitte ju kawe rek moo mën a àgg foofu kon mbokk yi bis boobu te muy bis bu jàll saa bu ñëwatee ba dëgmal ci ba jàll kenn ku ne war naa xool ba xam la ca war nañ ca war a taxawee nañ ca war a doxee def nga ko la ci sëñ bi digle ba xam jaar nga ca yoon wa wala jaaroo ca ndax it bari na loo xam ne bari na ñoo xam ne bis bu ñuy defaroo ca la ñuy yàqoo te mbokk yi kenn ku ne xam na ne fu ñuy defaroo ku fa yàqoo defaraat la mën naa bañ a yomb kon bépp jullit wala bépp murit war na di waaj bis yooyu ndax jamono fi mu toll day mel ni daa bari lu tasaaroo ba nga xam ne day mel ni luy dëgg te du dëgg te sëñ bi daana wax ci dénkaane adduna du neex ba dëgg soppiku aw neen waaye nag adduna du neex ba neen soppiku ak dëgg binaa'i binaa'a ilmi wa amalin bi sunnatin wa hilmi